aleykum salaam bon man maa ngi tudd Awa Ndiaye man maay ceetu maire bi. ok histoire bi boo ñu mënoon indiwaatal histoire bi nga xam ne jàpp nañ ne doom moo génn yaayam biir këram nga wax ñu ci li nga xam ne demee na fi. waaw histoire bi comme nuñ ko indee woon tas 2 fois rek pour éviter ça mooy que ne suñu mag bi ñu bokkal ndey ak baay Ndiaye Fatou Ndiaye dañ koy woowee Ndiaye dafa ànd ak jëkkëram Abdourahmane Diouf pour daal nax sama yaay pour jël kër gi nga xam ne que ne moom la fi sam papa bàyyi woon. donc les faits se sont déroulés en moom 98 la ko waa ji takk ñuy dem ba 2010 donc daal xam naa mu complot ak jëkkëram comme quoi que ne dañoo sama yaay gëmloo ko ne mën na am prêt bancaire réfectionné kër gi defaraat changer néeg yi parce que y avait trop de chambre en bas def ko ay magasin eggali ci kaw. comme ça dina am benn loo xam ne chaque mois dina ko mën a di dimbali daal pour continuer yor njaboot bi comme dafa perdre woon jëkkëram depuis 92. jëkkëru Ndiaye ak Ndiaye. léegi chose faite mu ñëw waxtaan ak sama yaay ci loolu sama yaay tamit jàpp ne comme jàppee woon Abdourahmane comme taawam quoi da koy dimbali. accepter les choses donc noonu la def daal ba dugg ci biir kër gi ba mu duggee ci biir kër gi benn un beau jour mu njug ñëw daan ne prêt bancaire bi fexe na ba am ko léegi xale yi nañ ñëw ànd ñu jëm signé ji yóbbu ñëpp ba mu des man bokkuma sax ci acte de vente am boobu xam naa daf maa fàtte comme quoi un crime n'est jamais parfait. léegi mu yóbbu les autres frères yi nga xam ne que ne ñaari frères yi ils ne étaient même pas majeurs amuñu ku leen représenté dara ci maître Binta Thiam mu defaral ko un acte notarié comme quoi que ne dañ koo jaay kër gi sur une somme de 13 millions. acte boobu boo ko gisoon yow mi da ngay reetaan signature yi sax dañ koo dispersé nii rek ci kaw nii daal di jël ñaari témoins yoo xam ne kenn ki fii la dëkk Ngañ fii la doon liggéeyee juste fii ci ONAS bi ak keneen koo xam ne que ne HLM Grand Médine la nekk Ngañ est en vie et dossier bi bañ ko yóbbee waa section de recherche woo nañ ko pour mu témoigner moom ba mu koy woo moom musul dégg waxu jaay te c'est un gars boo xam ne mën na jàng na quoi mën na lire bañ koy Abdourahmane di woo ne ko kaay ñu jëm utal xale yi ñu ut prêt dañ leen amal xaw ma prêt bancaire ñëwal pour représenter pour un prêt bancaire koo xam ne que ne déjà majeur oon na amoon niveau master jabaram niveau licence donc ñooñu mën nañ lire mën a bind donc daal xamuñu ban cours la def ak notaire bi ba def ne que ne kër gi daal dañ ko jaay sur une somme de 13 millions donc affaire bi nag en 2021 xaw ma 2022 daal lañ ko interpellé sur les faits jabar ji nañu prêt bancaire bi moo matagul ba tey matagul ñu ne ko léegi nañu wax somme bi ñaata moo des léegi ñaata moo des pour ñu rembourser kii bi pour ñu rembourser prêt bancaire bi donc daal mu gëmloo ñu xëccanteeg ñun naan prêt bi matul jëtati bata ba à la fin daal mu ne ma ko kër gi moo ko moom waaw donc si lañ porté plainte ak suñu ñaari avocat jabar ji moo ñu woo ne kër gi daal su ma sañoon nen bàyyi wax ji parce que sama jëkkër daal finalement nee na moo ko moom ñu ne ko sa jëkkër nu mu moomee kër gi mu ne ah xaw ma de waaye nee na moo ko moom on a les audios parce que ay discussion WhatsApp la donc mi ngi noonu léegi daal nekk sama jëkkër voilà donc booy kër bu ñu koy jaay am na norme yoo xam ne da ko war a respecté au moins suñu papa yi ñu ngi nii sama bàjjen yi ñu ngi nii. mais ba ñuy jaay kër gi ndax yéen ku ci nekk ci yéen bu fekkee ne jaay nañ ko ndax ku ñu nekk ci yéen recevoir na param. jaayuñu ko li gën a bon mooy que ne Abdourahmane 13 millions yi mu bind foofu ne da ko jox sama yaay mosu ko jox sama yaay. sama yaay bu mu wax ne que dafa récupérer une somme de 13 millions sur une soi-disant chèque sama yaay amul woon sax kayit juddu ñun ñoo ko defaral jugement moom yàggul bañ koy yóbbu Makka pour mu am kayitu juddu donc kooku nu mu mënee recevoir une somme de 13 millions. te tamit en 2010 képp koo xam ne am na tuuti xam-xam xam na ne que les terrains de Parcelles Assainies dépassé nañ 20 millions waxuma la ak angle waxuma la ak kër plus 1 waaw léegi nee na dañ koo jaay kër gi yëpp 13 millions. xam na loolu yenuwul maanaam benn somme daal la Abdourahmane Diouf mës a génnee mooy une somme de 6 millions mooy ba ñu waree teggil suñu doom baay parce que dañ koo waxtaanee woon sax suñu doom baay ce sont des gens yoo xam ne ñu ngi fii taxaw ay magum jëmm lañ jàng et instruit ñu woo ko ne ko Abdourahmane 6 millions ngay joxe pour lan la mu ne dama ko lebal xale yi pour ñu teggil leen bu ñu màggee fay ma benn somme boobu daal lañ mës a encaissé si Abdourahmane jox ko suñu doom baay ba léegi 13 millions yi bañ ko laajee xamuñu ko parce que c'était un complot boo xam ne peut-être nas na ko pour jaar suñu kaw boobu xale lañ moi même je n'avais même pas 10 ans sama frère yi nga xam ne que ne ñoo ma mag majeur aguñu ay benn koo xam ne que ne 17 ans la am ak benn koo xam ne que ne 15 ans sama taawu mère bi c'est une femme elle n'est pas instruite jabaram mooy la seule instruite peut-être elle était au courant
peut-être c'est un coup monté entre moom ak jëkkëram parce que moom jàngoon nature bi moom complice na maître Binta Diam ñaata yoon lañ ko dégg ci scandale mu jaay këru jàmbur yi c'est pas la première fois voilà dégg bañ ñu ko traduire en justice maître Binta Diam jël ñaari avocat am le dossier est en cours pénal bi soldéegul et Abdourahmane a été même placé sous contrôle judiciaire avec sa femme léegi kooku ñu placé ko sous contrôle judiciaire avec sa femme mu jaar si suuf jël juge référé ñi def droit xam nañ lan mooy juge référé pour faire cette expulsion est-ce que loolu mooy droit voilà en somme c'est ce qui s'est passé doom joo xam ne que ne dafa bëgg a jël këyitu këru baayam kii ko xaw ma nu koy waxatee neexalee ko jëkkëram voilà c'est pas la maison qui est important 1000 kër jalul def lii sa ndey mais acte bi moo ñaaw te tamit nekk ñu ay doomu aadama ñuy yaafus yoo xam ne que ne comme sax ni ko diine l'islam waxee ba benn samba boy jógee fële ñëw bëgg ñu nax ni facilement. mais tamit c'est une première bu ñu déggee ñu ne doom génne na ndayam biir këram. waaw doom génne na ndayam bay jibile fii la taxawoon sànq di jibile ak ay doomam. te moom jëkkëram bëggoon na fi bàyyi jëkkëram parce que ba mu ngentee taawam dafa jëkkëram je parle sous le contrôle ñi liggéeyee Maïs Line Abdourahmane Diouf dafa toj kees Maïs Line sàcc fa sàcc bu rëy ba ñu daloon ko tëj 2 ans ay papier bu ñu vérifier droit dinañ ko xool 2 ans sursis loi bi permet loi bi daal koy tënk sax 2 ans mënatul liggéey problème boobu benn frère am moo mujjee fee ñu tëye ko pendant 2 ans mënatul liggéey sama yaay moo doon jaay marché ba 13h mu yónni sama frère bi mu indi dépense moi j'étais avec Abdourahmane avec sa femme man ak ñoo màggandoo pour mu daal di togg daal di lekk ci la deuxième doomam bi juddee en guise de reconnaissance mu tuddee ko sama yaay booy kooku tey moo fayee lii sama yaay te à cette époque là sama mag boobu noonu dafa jëloon décision ne day tas sëyam ku xam sama yaay xam mooy ban genre jigéen la mu ne ko man juruma doom buy dugg ci sëy di génnaat kooku tey lii la remercier sama yaay voilà mën nañ ay xale yu ndaw lañ mën nañ am plus de 1000 kër mais on va pas se laisser faire aussi facilement dafa yomb de trop ba pare ba gaa boo xam ne que ne il a des faux papiers ci domaine yëpp c'est un gars boo xam ne niveau C1 la am kii bu jàngoon toj Sénégal niveau C1 la am nii mais il a fait des papiers yoo xam ne faux jëm na ba suñu kayitu kër gi leb na ci 13 millions jënd ci benn pour am agrément entreprise jënd ci agrément entreprise 13 millions li mu lekk ci sama kër baay bi ñun sax dund lekkuñu ko depuis ñaata année 2010 muy rek jël 5 magasins yi di ñu naxee ne da koy fayee banque naka tey bor bi ba affaire bi demee tribunal lañ xam ne bor bi ba mu matee 5 ans la matoon depuis lors Abdourahmane di encaissé di def ci poche am di dund suñu kaw ñuy liggéey bu weer bi dee ñu koy jox di ko may di ko yor ay doomam dalay woo sax naan la xar bi lekkut na koy yónnee xaalis pour muy lekk on interpelle le président de la République bu fekkee ne Diomaye dafa ne dafa toog pour injustice surtout ci affaire foncière cessé on veut que justice soit faite on ne commande rien ñaan ñu kenn dara su fekkee ñun ñoo moom suñu papa boo liggéey kër gi ñun ñëpp ñu ngi dund qu'on nous montre les preuves que ne kër gi ñun ñoo ko jaay Abdourahmane Diouf parce que ma mère elle seule même ne suffit pas pour mu jaay kër gi te bu fekkee moo encaissé xaalis boobu nañ ñu démontrer les preuves comme quoi que ne sama yaay boo jël xaalis boobu on ne commande rien on veut juste que justice soit faite ay xale yu ndaw lañ on est des intellectuels ñu ngi liggéey mën nañ am 1000 kër mais duñu nangu que cette fois-ci que cette chose là ça passe duñu nangu mukk Abdourahmane Diouf duñu ndax bu yomb nii te ni ko alxuraan waxee jihaad ba bàyyi sa bakkan ngir jot sa alal ci dina la bokk dinañ ko jihaad non on a que 2 frères nekk di fi dañoo nekk à l'extérieur imagine toi mu def li ay jigéen tey dama xëy dem hôpital ñu woo ma parce que la maman était seule ñu jël ko xoola à 78 ans amul luñ ko def lu dul lii quelle mère mérite cela ban alal ci àdduna moo mérite lii ku jël joomam jox la ko kooku da ko mën a fay ci àddina même si c'était à lui te yàlla xam na que ne c'est pas à lui te yàlla nañu yàlla atte ak Abdourahmane Diouf balaa ren di déwén yàlla nañu yàlla atte ak Abdourahmane Diouf man mi na xam ne que ne j'ai perdu mon père en 1 an am benn kii boo xam ne que ne dañ ma ko doon fay banque islamique parce que par rapport ak sama papa li bu doon liggéeyee Abdourahmane Diouf dafa jékki-jékki rek ba ma amee 4 ans daal to ñëw ci kër gi ne daf ma bëgg pour vous dire que c'est un homme d'intérêt ne moom daal dafa bëgg ma ñëw këram ni nga gisee nii moom moo ma yar ba ma nekk en classe de 3e si la ñëwee ànd doxu si fii mu ne daal dafa ma bëgg naka te yow xaalis boobu 300 millions yooyu ñu may doon dox par mois la teg bët parfois c'était 400 peut-être 600 mu jékki-jékki 2 mois laa fa nekk rek mu interpréter les faits sur sama yaay ne ko dafa bëggoon daal xaalis boobu alalu grim la waruñu ko di ko lekk parce que xaalis bu ñëwoon sama yaay dama daan laaj lan laa bëgg je vais juste
6 ans man ne dama bëggoon ñu jënd ceeb affaire yooyu mu ne ça doit cesser quoi xaalis boobu dañ ma ko war a dencal ba ma majeur comme ça il va financer mes études supérieures en Europe xaalis boobu rek Abdourahmane mënu la wax fu mu la ko teg imagine toi xale boo xam ne que tu l'as chez toi 5 ans chaque mois nay encaissé xaalis boobu noonu ay 600 000 ay 800 000 te on a toutes les preuves mu jël xaalis boobu noonu jusqu'à mes 19 ans bay am jëkkër Abdourahmane mënu la wax xaalis boobu tey fan la ko dugal dafa nekk nit ku ñeme yàlla dafa nekk nit ku ñeme yàlla waaye nag comme on dit la justice divine existe te bàyyi nañ ko yàlla bu dee lii dafa leew sama baay rek bu dee sama alal bi mu doon lekk daf ñoo leew rek yàlla na ko yàlla wan ci barke ta alayhi salaatu wasalaam balaa déwén